ko wax parce que bu surtout bu la kilifa violé ndax da ngay jàpp ne li ñu teg Adji Sarr moom la ñuy teg ça va créer une omerta définitivement ci affaire viol c'est inacceptable xam nga autant man dama jàpp ne Sonko defu ko mais autant Adji Sarr aussi c'est une citoyenne de la République dañ ko war a may mu dem fu baax na doone benn c'est-à-dire ñoom ñaar dañ leen a war a yemale waaye boo xoolee même les organisations mais en réalité gis nga au Sénégal d'une manière générale les organisations féminines c'est des hypocrites da cee bari. Ah bon? Da cee bari. Rappelle-toi en 2014 quand la liste de Touba biñ ci élection législative bi ñu ko locale yi bi ñu ko indee sa liste bi amuloon jigéen ñoom ñëpp kenn ñëmu ci woon wax ñëpp a waaw man kese maa ci yëkkati woon sama kàddu te loolu dégg naa mais ce n'est pas aussi le fait que xale bi depuis l'histoire kenn gisu ko kenn jéggu ko. mu mel ni mais nañ ko seeti. dafa enfoncé sur nañ terre ko seeti aussi. xam nañ man buñ ko seetee gis ko nañ ko seeti waxuma ñu ànd ak moom faral ko déedéet non mas ginnaaw moom parti na plainte xëy na am na fu mu ko tër parce que de toute façon moom mënut a am dëgg ci Ousmane Sonko lu dul mu am preuve yu wér je crois en grande partie moom moo war a indi preuve yi ne Ousmane Sonko daf ko def li muy wax waaye le fait que ñu singalé ko maa ngi dégg sax benn bis ban yi benn ilimaan mu naan xale bu jigéen boo xam ne xamuñu ndeyam xamuñu baayam waree su ko dégg de valeur yi franchement. ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan moo xam ndeyam ak baayam kan moo xam ndeyam ak baayam ñun suñu yoon daane ci ndey baayam ak ndey ak baay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que maa dégg benn nit may wax ak moom benn mu naan ma yonent bi moo nu gën ndey ak baay ma ne xanaa yow la gën ndey ak baay man sama ndey ak sama baay ñoo gën ndey ak baay yonent bi parce que man sama ndey ak sama baay ci l'islam la judd ndeyam ak baayam judd wuñ deewuñ ci l'islam c'est que Sénégal ñoo maanaam ñu c'est grave comment un imam peut traiter de ce point nit maanaam xale bu jigéen bu ñu xamul ndeyam ak baayam c'est que Sénégal moom dañoo yaakaar ni jigéen moom tëddoo ko rek ak liggéey loo ko la am ci kër bañ nañ ko sax bu ñuy tagg jigéen lañ koy taggee mooy nangu gum nangul jëkkëram mooy lay wi ñuy wut naan way liggéeyam nday añub doom ba ko caaxaan yooyu wala ñu lay forcer ci sëy boo bëggul way mooy wax xam nga waxu caaxaan gën ta raw liggéeyam nday añub doom da ngay gis ci genn kër koo xam ne nday ju am ñetti doom wala juróom kenn ki am lu bari kenn ñi des amuñu dara kon xanaa ñi amul dara daf leen a liggéeyul loolu mooy ay maanaam taxale yoo xam ne góor ñi ñoo ko wut pour di ko noter jigéen ñi di leen ko dominer maintenant nag c'est que loolu li ko mën a saafara mooy ñu góorgóorlu ba jigéeni Sénégal jàng ba raw góor ñi gis nga bu ñu pexe ba Sénégal yi jigéen ñi ëpp jàng ba raw góor ñi. lii lay ñu solidaire entre nous aussi. même bu ngeen solidaire gis nga bu réew ñi bu jigéen ñi jàngee ba raw góor ñi comme Tunisie xam nga Tunisie boo fa demee 69% des femmes médecins des médecins c'est des femmes. Ah bon? 75% des pharmaciens c'est des femmes parce que foofu le niveau d'instruction des femmes est extrêmement élevé. C'est le combat qu'on doit mener pour libérer pour l'émancipation de la femme mooy ñu jàngal ko ba mu xam li góor xam. dañu gis ni la justice dañ ko menacer ñu ngi menacer les bases de notre justice et su justice amul paix du mën a am su justice amul cohésion sociale du am justice moom mooy garantir le pacte républicain moom mooy garantir le pacte citoyen justice moom mooy mën a tax ku néew doole mën a am fenn foo xam ne mën na fa làqatu fa dem fa jooy fa pour ñu taxaw ko jàppale ko te nag ñëpp ci yem ku nekk ci gouvernement comme ku nekk à l'Assemblée nationale comme le paysan comme kii nekk marché di jaay wante li ñu gis mooy ku mel ni collègue bi Ousmane Sonko mooy dañ ko bëgg a pamte simplement yóbbu ko fi ñu xam ndaxte kat Ousmane Sonko moom moo newoon soo leen lever suma immunité parlementaire naa ñëw wante li ñu doon yaakaar ci ñoom puisqu'ils ont la majorité mais nañ ko jaarale ci yoon man député man nekkuma parti Ousmane Sonko mais député la simplement et député du peuple Ousmane Sonko du ma jaral ma jël yenn position yoo xam ne man suma conscience ne sera pas tranquille mais dama bëgg député bi ma doon suñ ma nee votel pour lever immunité parlementaire de quelqu'un ma xool dossier ya ngi may jox certificat médical beeg réquisitoire procureur beeg lettre beeg et cetera PV yi bëgg naa nga jox ma ko or actuellement joxuñu dara partagé wuñu dara mais li gën a garaaw mooy ñun PV yoo xam ne suñu pexe jox nañu ko certificat médical boo xam ne suñu pexe moo ñu ko jox suñuy xool loolu ak lii am ak li ñu wax fii yàlla ak yaali la du benn te nag nit nag moom ma ne man yàgg naa dégg Senghor dégg Abdou Diouf dégg Wade dégg Macky Sall lépp day dem yàlla rek a fi des dama ne man je ne juge pas ndax Ousmane Sonko wax na dëgg wala keneen wax dëgg wante droit wam nañ ko respecté mais li ñu def nii actuellement jël réquisitoire
boo xam ni procureur moo ko bind yónni ko juge d'instruction juge d'instruction mënul yëngal république bi lu dul via réquisitoire boobu du plainte ko yëngal du PV la war a sukkandiku pour def liggéeyam lenn rek la war a sukkandiku pour def liggéeyam mooy réquisitoire introductif boobu or réquisitoire boobu dafa ne x waaw li ñuy xaar ci juge d'instruction bi mooy mu def liggéeyam def investigation def enquête laaj yeneen médecin laaj ay témoins mais mu jël un peu de temps pour xool mën a décider wante en moins de 24 heures ñu jox la bataaxal googu yow ngay juge d'instruction yore askan bi yore la base ce qui fait notre cohésion ce qui fait notre pacte en moins de 24 heures sans laajte sans gis témoin sans analyser en moins de 24 heures nga jël x boobu remplacer ko yow Ousmane Sonko laaj assemblée nationale ne x boobu man décidé naa ne Ousmane Sonko la lever leen donc immunité bi duñu ko def man du ma ko def. ndax nar ñu ko def sans yéen d'autant plus que da ngeen a gedd. mais xam nga man représentant du peuple la ñun ay représentant du peuple la ñu li am solo mooy on n'est pas le peuple hein. Être représentant du peuple ne veut pas dire qu'on est le peuple peuple bi li ma am ni moom mooy restituer li am peuple bi nag moom mooy décider su dee dañ ko jàpp comme feuilleton di seetaan télé di seetaan et cetera ñu continuer noonu mais on est. Pensez-vous de la suite? Mais la suite moom mooy mais c'est le peuple qui est souverain. Est-ce qu'il faut vous représenter le peuple ici à l'Assemblée? Oui, mais on représente le peuple mais on n'est pas le peuple dafa am man du ma jël gànnaay du ma jël fetal wax naa li may wax joxuñu ma droit wu ma def appel au règlement intérieur amuñu benn possibilité maa ngi wax ak askan bi tamit nii y a aucune preuve te PV yoo xam ne moom la ñu wax fii à l'Assemblée nationale c'est du faux c'est du truqué et ce n'est pas vrai. Ensuite un juge d'instruction bu sérieux du nii lay doxalee ni ngay doxalee mooy au moins nga def benn ay pas ay actes yoo xam ne da nga koy posé soo ko posé wul suma conscience man mënul nang ma dëggal loolu ma ne yàlla rek am dëgg benn dëgg la da nga koy wax mu jeex tàkk mais là c'est pas une affaire politique c'est pas une affaire politicienne c'est pas une affaire partisane c'est une affaire de justice c'est une affaire de pacte social et de stabilité et point de paix sans la justice dama bëgg ñu comprendre ni c'est pas une affaire d'Ousmane Sonko c'est une réalité profonde et lii di am on n'a aucun intérêt à modifier trop négativement la perception des Sénégalais ci mbirum justice su yàggee koo ne justice fa la mbaxane nekkee benn dina weddi justice du fa dem loolu nag moom moo am réew yu bëri et finalement on installe le pays dans une instabilité boo xam ni qui n'est pas du tout souhaitable. Voilà.